en tant que kilifa diine comme ni nga ko waxee. nga am baat si réew mi te réew mi mu am fu mu toll. ban appel ngay lancé pour mu am stabilité par rapport ak situation politique bi fu mu toll ban appel ngay lancé pour mu am stabilité ñëpp nekk benn stabilité jàmm bi fi nekk mu gën a sax. nekkuma ko ñàkk yaakaar waaye ñëpp nekk benn moom du mën a am mukk du mës a am du mën a am mukk wala yazaaluna muxtalifin yàlla ko wax fokk dañuy wute ñun nag danoo indiscipliné amul kilifa France ñi nekk suñ kilifa ak américains yi ëpp démocratie wallaay ñaari téeméeri parti ak juróom fukk amu fa kon ñun dañuy fontu yaari yëf njuumte la kum neex nga dégg ko kum naqari nga dégg ko parti yu bari yi njuumte la warut am ndax ñetti ngéeri politique moo am ci àddina si yëpp da ngay nekk démocrate wala nga nekk socialiste wala nga nekk communiste beneen ngéerum politique amut ci àddina loolu moo tax parti yi ngay dégg amuñ benn idéologie yaa ak sa jabar ak sa ñaari xare def parti ñun dañuy fontu dañoo indiscipliné jaarul yoon mën nañoo am démocratie ba raw France te ñooy suñuy sëriñ ñooy jàngal ñooy yore ba léegi bàyyee guñ ñu sax mën nañoo indiscipliné démocratie ba raw américain yi mën nañu ko kon li ñuy def ñun anarchie la dowul démocratie ñaari téeméeri parti juróom fukk impossible warul mën a am moo tax it am na parti yoo xam ne ku ci ne sa jabar ak sa doom léeg-léeg sax sa doom contre la du ci bokk kon nag li may wax société bi daal moom nekk benn moom duñu ànd mukk nag waaye waroon nañu mën a ànd ci l'essentiel waroon nañ cee mën a ànd bu fekkee kay defar réew mi tax waaye nag defar réew mi taxut ku ci ne ngay def parti pour bokk ci ëllëg bu ñuy séddoo nga am dara bu fekkoon pour defar réew mi la idéologie bi ngay nekk socialiste nekkal communiste nekkal démocrate nga bokk ci parti yooyu rek bu fekkoon ngay defar kay waaye nag comme dangaa bëgg itam jiiti sa parti ku ne bëgg jiitu boo jiitoo bu ñuy séddoo am luñ la mosal loolu du bëgg réew bëgguñu réew mi seen bopp lañ bëgg loolu laay lancé ci classe politique bi yépp nag sama baat ci kaw ñi mën naa ko wax fu nekk nekkuñ ci benn dëgg bëgguñu réew mi dara seen bopp rek la ñu bëgg coow pétrole boobu ma xam ne coow économique la te it jaadu nañu coow ko ndax opposition bu ñu waxul loolu duñu am lu ñu wax xam nga duñu am lu ñu wax opposition xam nga luy seen liggéey contre ak weddi benn nga weddi am argument benn doo am argument loolu mooy seen liggéey mais du tere état moom na jëm ci kanam rek sama mag sëñ Mansour Sy Khalifa radiyallahu anhu da daan wax ne booy def li ngay def demal rek bul geesoo koy dóor na la dóor ci gannaaw waaye bul geesoo yow demal rek kon nag état moom na liggéeyam rek ëllëg Sénégal mooy jugé ku fi def dara dañ ko wax ëllëg ku fi deful dara danañ ko wax ëllëg amaa coow li nag yi coowal intérêt la ku ci ne da nga ca bëgg a bokk naa wax pour ñu dégg ma naa wax pour ñu bañ ma fàtte loolu rek la mais du coowal dara loolu affaire économique la coow li nañ ko bàyyee ministre yi nga xam ne ñoom la concerné ñoom ñooy seet nuñ koy defee affaire pétrole bi yàgg na depuis président Wade mu ngi fi ba léegi mën na ko ñuy génne dara defaguñ dara ñuy xëccoo ka xeex ka xuloo vraiment du ñu ay réaliste àgguñ ci loolu. comme que wax nga état bi li ñu war a def ak rôle am opposition bi tamit loo koy ñaax. opposition bi daal xam naa li ma leen di ñaax sax duñ ko def mooy nañuy opposé ci ay idées yoo xam ne tey nañuy opposé ci ay idées yoo xam ne buñ ko jëfandikoo mu jëriñ réew mi. waaye bu ñuy opposé ci ay idées yoo xam ne seen intérêt personnel loolu la leen di wax. jërëjëf